أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki talibé yi maa ngi leen di ziyaara bu baax di leen nuyu di amaan mbégte ci tàmbaliwaat jataay bi muy ñaareelu fan bi ñu tàmbalee démb ci guddi yi nga xam ne moom lañu fas yéene màggale tàmbal maanaam barkeeloo ko ci ni sëñ bi daa màggale weer wi. xam naa bis bu sedd naay baamu ne sëñ Tuubaa xamee sut lu ko gën a ñor ci weeru gàmmu ak gàmmu. moom da ko bañoon ba daa wax ne weer wépp la daa màggal ni ma ko waxee ci bayit yi ma jàngoon démb yépp te biir xasidaam yépp lool nga ci fekk weer wi la daa màggal daani ila ihyaayi da shahri mooy jëmmi weer wi moom lay màggal ndax li tax mu koy màggal mooy kawnuhu li xayril wala zarfan mooy yónte bi da cee feeñ saa yu ma saa ñëw dana def ay xasida yoo xam ne da ko koy teeroo suy demit mu di ko tàggu moo tax nag ginnaaw mën nañoo nun màggal weer wépp nu fas yéene ci am ay guddi fukki fan yi jëkk ay jataay yoo xam ne dañ koy def rek barkeloo ko ci màggalam googu mun a màggale weer wi. Sëriñ Tuubaa itam ku ne xam na ni moom lépp lu waaye di waxtaane wala nga koy tudd ci saw làmmiñ danaa wax ne la ca gën mooy tudd yonente bi alayhi salaatu wa salaam ak waxtaane ko. li mu wax ne muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxaati nee na sayidna muhammad tudd ko ak wax ci mbiram mooy li may wétt li man mooy sama mbégte itam unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi mooy leer gi dundal sama xolit wa aadai wa raxaati samay cërit googu leer rek moo koy dundal mooy leeru tudd sayidna muhammad. àgg na sax boo demee ci fatxul fattaax ba wax ci ne moom loolu moo di cëram loolu la ko yàlla féetale dikru nabiyil mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi tudd yonente bi alayhi salaatu salaam ak fàttaliku ko nee na moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom nee loolu mooy sama cër mooy sama tonawu mooy sama bénéfice bi nga xam ne mooy ndolleen li ma am ci li ma jaayanteeg suñu borom la ma ci yàlla tegal mooy loolu. dajaa teg ne dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan ne loolu du lu tuuti ndax xéewalug suñu borom la goo xam ni day seet jaamam ya ko soob mu jox leen ko. di tudd yonente bi ak di ko fàttaliku ak di wax ci moom ne loolu du lu tuuti bayit yu bari la ca teg ci wax ni mu nekk xéewal dajaa teg ne dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali maanaam xéewalug sama yitte di yonente bi alayhi salaatu salaam ak fàttaliku ko nee loolu amewuma ko ci ay pexe maanaam bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali maanaam jagleelu suñu borom goo xam ni dara raxu ko dara sababu ko lu may da koo neex rek moo ma jural loolu dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim loolu xéewalu suñu borom la goo xam ni duma dañ di ko ci sant. daaka alladi tayaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama loolu nag sax xéwal googu rek mooy li féexal sama xol mooy li tayal sama xel maanaam li ko neexal laa bëgg a wax tayaba nafsi kama aqarra ayni mooy li sedd sama xol te sedd sama dal sama xel. loolu dama ci jublu indi wax na ne Sëñ Tuubaa kon bu fekkee dañuy def ay jataay yi di ko dundale weer yi di ci sàkku ngërëmam yaakaar naa ku ko ni ma ko waxoon dem ku ko ci dàkk ci weer yi di nga ko jot. bu ko defee itam dundug yonente bi alayhi salaam lu jar di waxtaane la ndax jamono jiin toll kenn ku ne day woote askanoo ci yonente bi dundug yonente bi ngay seet nam la neexe te dëppoog say xalaat nga di ko waxe noonu moo tax na nun war na ni fàttaliku dundug yonente bi rawatina ni nu ko sëñ bi jàngale nga xam ne mooy nam amee woon rek yokku ci dara wañu ci dara
Sëñ Tuubaa dinaay wax ni yàlla da ko defal la yonte ba yoroon moom la yor muy lislaam jooje rek la yoon da ko yeesal li ci gaañi dugal te bokk ci mu génne ko ca lañ ca génne te mu bokk ca mu dugalaat ko ci loolu rek mooy gàttalu yeesal gi mu yeesal lislaam démb nag noo ngi tolloon ci wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aleykum wa salaam mi ngi gane àdduna ci weeru wii nu nekk muy weeru gàmmu ci fukki fan ya ak ñaar maanaam fukkeelu guddi ba ak ñaar nga xam ne ca fajar gi itam la ko def waxoon naa itam ni bi mu ganee àdduna maamam ji ñuy wax Abdul Muttalib moo ko wutalu tur tuddee ko Muhammad muy tur woo xam nit kenn mësu koo xam ci jamono jooja soxna Aminatu mi waajuram mu jigéen nag moo ko njëkk a nàmpal ginnaaw ba ku ñuy wax Suwaybatu nàmpal ko Suwaybatu itam jaam bu jigéen la woon boo xam ni ki ñuy wax Abu Lahab moo ko moomoon moom it ba mu yigee ne ba yonente bi ganee àdduna rek daa dem bégal ca sangam boobee Abu Lahab mu daal di koy goreel fasaase ngir bég ci gane gi mu ganee àdduna waxoon naa itam démb ne imaamul Buxaari nettali na ni Abbas mi bàyyi bu ndaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ginnaaw bi dafa gént ginnaaw bu Abu Lahab faatoo da ko gént Abu Lahab xamal ko ne ko sawara wi mu ne altine bu ne danañ ko féexal danañ ko génne féexal ko doog ko jaa dugalaat ngir lam goreeloon jaam boobee ci bëgg gi mu bëggoon ci gan ak àdduna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu it kon wane na ci ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg ci ak ganeem ak di ca def ay xéewal maanaam la ca ne ci xeeti jagle yàlla rek moo ko xam bi nga xamee ne gane na àdduna itam moom Sayyidina Muhammad dañ ko daal di jox ki ñuy wax Xalimatu As-Saadiya mooy ki ko nàmpal xam ngeen ne arab yi dañoo baaxoo bu ñu amee gone dañ ko yóbbu ci àll ba ngir yu bare bari ngir xam nga ci àll ba ca la seen yaram di gën a dëgëre ñu nekk ci àll bi seen yaram dañuy gën a dëgër ñaareel bi itam dañuy gën a dégg làkk wi ba léegi si ñi nekk ci taax yi seeni wax yi ñuy wax làkk wi ñu bokk nàmp ñun ñëpp du set masalan wolof bi nu ne boo seetee ña ca taax yi fi ne waxatuñ ko daanaka dañ koy jaxaseeg ay araba ay français ay anglais loolu lañ ci dugal loolu nag moo xew ci réew yi yëpp ci jamono yi Seydina Muhammad di gane itam loolu moo xewoon mooy ñi nekk ci àll ba ñooy gën a dégg làkk wi waxtu wu ne ñooy gën a amuk dëgërit ñoo gën a am ab yar ndax àll bi ci la loolu lépp mën a amee moo tax buñ masaa am ku ci masaa am gone da nga ko yóbbu ci àll ba ngir ñu nàmpale ko foofee yàlla dogal nag ku ñuy wax Xalimatu As-Saadiya bintu Abi Duayb borom këram tuddoon Alxaaris ibnu Abdul Uzza ñu di ko wax Abu Kabsa ñoo bokk genn giir ñoom ñaar kooku mooy ki ko nàmpal muy soxna soosu yonente bi am na ñu bari ñu bokkal maanaam nàmp nga xam ne Xalima moo leen nàmpal mooy ki ñuy wax Abdullah ibnul Xaaris ak Anisa bintul Xaaris ak Xudaafa bintul Xaaris ak ki ñuy wax Abu Sufyaan ibnul Xaaris ibnu Abdul Muttalib nga xam ne doomi bàyyam bu ndaw la ak Sayyiduna Hamza itam wax nañ ne Suwayb bu moom mu njëkkoon na ko nàmpal mi ma njëkkoon a tudd ginnaaw bi itam bam moom it dañ ko yóbbu ca fa waa Banu Saad nekk muy fi Xalima dëkk am soxna sa ko doon nàmpal daa mas a ñëw ci kër Xalima maanaam nàmpal yonente bi alayhi salaam wenn yoon moo tax ñu jàpp ne ñoom ñaar it bokk nañ nàmp ñaari yoon Xalima nag moo nettali mbirum digganteem ak Sayyidina Muhammad lépp moo ko nettali boppam Ibnu Ishaq indi na ko ci siira yonente boobu mu nettali wax ni Xalima dafa wax ne moom dëkk ba mu nekkoon muy seen gàdd googee doom ju ndaw la yoroon fekk nee na seen gàdd gi jigéen ñi dañoo baaxoo di dem ci dëkk yeneen tane ci mag yeneen gën a mag tuuti di fa wut ay gone ngir leen nàmpal su ko defee bàyyi xale yi ñuy nàmpal seeni doom di leen jox dara ne Xalima nag nee na boobee nag
bi muy dem di jëli Seydina Muhammad nee na boobu dafa génn war menn mbaam moo xam ni dafa lompañ te amut kàttan moom mbaam mi nga xam ne ñi mu àndaloon jigéen ñi mu àndaloon ñëpp dañ ko raw ci yoon wi yàlla dogal nag nee na biñu agsee ci dëkk bi itam ñuy wër jigéen ñi ñi mu àndaloon ñu ci bare bari ñëw nañ Seydina Muhammad bëggoon ko jël waaye bu ñu laajee ñu ne baayam dafa nelaw dafa noppalu dañ ko fay bàyyi dañoo xam ne ginnaaw amut bàyyi ab jirim moom maanaam yaayam xam nga jigéen mënut a joxe du am solo moo tax dañ ko fay bàyyi. Xalima itam moom ginnaaw mi ngi doom ji ndaw te doom ji dafay jooy yu metti fu mu demit ñu ne ko yow ginnaaw sa doom ji mooy jooy nii yow ku la jox suñ bu ñu la joxee suñu doom it doo ko mën a jariñ du am solo moo tax it moom it amut kenn. Xalima nee na biñ demee ba nga xam ne dëpp rek a des ma xam ne bu sama mbokk yëpp amee ku ñu yóbbaale ma yóbbaale ma kenn dana metti ci man ci laa ne naa dëpp jëli jirim boobee nga xam ne moom ñàkk pexe ko ci dugal. nee na itam bi ma ñëwee laa ko jël moom Seydina Muhammad waaye xam nga keroog dañoo mujj fanaan daa mel ni ci dëkk bi li ñu waxee ni mu waxee dañoo fanaan ci dëkk ba doo ko xëy nag dem ñibbi. nee na waaye bi ma ko jëlee ba teg ko samay lupp rek maanaam bi ma ko gàddoo rek moom xale bi laa yëg ne samay ween tàmbali nañoo am soow fekk moom amutoon benn soow yi nee na xaleem bu ndaw bi mu yoroon daa dëkkee di jooy guddi gi nga xam ne guddi gi du nelaw mook borom këram ngir jooyi xale bi ndax boobu amut soow te xale bi day xiif. nee na nag bi nga xam ne jël naa Seydina Muhammad rek keroog nee na bi mu nampee ci weenam wi fekk nee na ween wi daal di bari soow lool nee na mu namp ba suur doomam ji ci des moom it nàmp ci ba suur nee na nga xam ne keroog moom jooyut ci guddi ga nee na keroog guddi googu mosunoo fanaan daanaka guddi gu mel noonu ci jàmm yoo xam ne dañ ko am ñun ñëpp. nee na itam ci guddi gi nee na borom këram dem di xool gàtt yi ñu amoon mooy jur gi ñu yoroon gis jur gi fees dell moom it ak soow mu ratt ci nee na ñu naan jëfandikoo ci. yàlla dogal itam nee na bañ demee ci dëkk ba ba ñuy dellu itam ci yoon wi ca suba ga nee na mbaam mi mu yoroon gën a sawar mbaam mi ci des yëpp jiitu leen di daw ba mujj nee na kenn ci ñi mu àndoon ne ko xanaa Xalima kii du mbaam mi nga yoroon mu leen axakay moom la de ñu ne ko yow de xaw ma koo jël waaye xam naa jël nga ki nga jël moom am na barke. ne bañ àggee ca dëkk ba itam fekk dëkk ba boobu ci jamono yi bekkoor lañ toll waa dëkk bi daanaka seeni gàtt dañuy xëy suba ba ngoon te duñ for dara moo taxoon nee na ngoon gi bu ñuy ratt ci seen am soow ci seen gàtt yi duñu am dara daanaka lu ñu ratt. yàlla dogal nag nee na muy def ñun gàtt yi mu am moom Xalima gàtt yi ñu am ñuy dem ci àll ba di sàmmi fu ñu demee ñoom dañuy lekk ba suur kën ba ñëpp xam suur giñ suur bu ñëwee itam dañuy barim soow ñu ratt ci naan maye ci. mujj nee na waa dëkk bi di nar a jàppanteeg ñi leen di sàmmal ne leen yéen benn da ngeen a sàmmut na mu waree wala boog maanaam andu leen ak Xalima ñi koy sàmmal ndax moom bu sàmmee ay gàttam dañuy suur te yéen gàtt yi ngeen ñu sàmmal lekkuñu. noonu nag lañ demee ne Xalima nee na ñu sax ci loolu lu mat ñaari at nee na mu seetlu itam ne yonente bi ni mu doon màggee wuute na ak yeneen xale yi. nee na bi mu amee ñaari at dafa dëgër nekk xale lu xaw a góor li xale lu góor wuteeg xale bu ñaari at dafa mel ni ku màgg lu ëpp ñaari at. nee na yàlla dogal nu daal di koy delloo si ci yaayam ndax xam nga boo demee ba fer rek da nga ko war a delloo ay bokkam waaye bi ñëwee nee na ma waxtaan ak yaayam ne ko kat yéen seen dëkk bi dégg naa dafa am mbas mu fi xew léegi nag ginnaaw kii xale bu ndaw la mbas xajut ci moom. da ngay bàyyi ma dellowaat ko yoral la ko ba mu gën a dëgër ma dog la ko indilaat. nee na soxna Amina ànd ci loolu yaayam ànd ci loolu nee na mu daal di koy dellowaat fekk nee na moom boobu bëgguma tàqali ko moom. yàlla dogal itam mu daal di ànd ak moom nekk foofu ca diyaaru Bani Saad mooy gàddu googee ba ni mu amee ñeenti at moom yonent bi alayhi salaam jëm juróom. bi mu amee ñeenti at jëm juróom ci la benn bis mu ànd ak xale yi di sàmm ci àll bi xale yu góor yi mu àndal ñu jékki-jékki rek gis
ñaari nit ñu weex ñu sol lu weex tal ñoo xam ni xamuñu fu ñu jógee dañuy jekke rek seen leen nekk te ay malaayka lañ ñu ñëw dàq ko ba jot ko rek jàpp ko tëral ko bi ñu ko tëralee kenn ki jël loxoom rëdd ci kii bi xar biir bi xale yi daw ca kër ga nag nett li ne daal Muhammad da ñaari nit ñoo xam ne ponkale nit ñu weex tal ñu sol lu weex tal ñoo jekke rek ñëw tëral ko xar nañ biir ba bala ngeen àgg ngeen fekk moom mu faatu yonente bi itam nee na ñoom bi ñu xaree biir bi dañ cee génne aw dog ne ko hada xaddu seytaani mink li muy ciru seytaane ci yow dog woowu nee na dañ koo raxas ci bool boo xam ni dañ ko yoroon ñoom bool boo xam ni or lañ ko liggéeyee ndoxum sam-sam nekk ci ne ñu raxas ko ci daal ko ci dellowaat seen loxo yi ne ñu jaarale ko waat fii rek mu dajawaat nee na nag fekk xale yi moom daw nañ bu yàgg ba waxe ko waa dëkk bi ñuy dem bi nga xamee ne ñi ngi noppi noonu ci moom la waa dëkk ba agsi bi ñëwee fekk ko nee na kanam gi xaw a mel na ku sonn noonu waaye ñu xool dënn bi dara sikku ci Seydina Muhammad sax am na ci nett li boo xam ne nee na moom maanaam bi waa dëkk bi agsi kenn ci ñoom loxoom mi ngi ci loxoom nga xam ne mi ngi ko téye nga xam ne bi boobu ñu ngi agsi nañ te séenuñu leen daanaka xëy na bi ñuy dem nee na nag bi loolu amee ñu ne moom xale yi yëpp mënuñoo maase wax lu amul ndax ñoom ñëpp ne nañ gis nañ ko tëral nañ ko te dagg nañ mbir bi kon lii ñekkut moom mbir lay doon ñii ne waaw kon xanaa jinne la ñu tàmmal rëkk bi kenn ku ne na di ko firee na nga ko gisee ñii naa jinne la ñii naa daal kii daal ay mbiram ñu waa dëkk bépp maase ci ne Xalima delloo koy bokkam kii daal boo ko fi téyee mën na daa indil yarang soxna Xalima loolu moo tax mu daal di koy delloo nee na nag bi mu ko delloo nag ay waajuram soxna Amina mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen moom moo ko daal di yor di ko yar fekk ba mi ngi toll ci ñeenti at jëm juróom bañ duggee juróom benneelu at ma rek mooy ci déwén sa daanaka ci la soxna Aminatu mi waajuram bu jigéen ne daa bëgg a siyaare ji barabu si Abdullah mi nga xam ne mooy bàyyi yonente bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Abdullahi fekk Seydina Abdullah xam ngeen ne moom ci commerce la doon dem Saam wàcc Madina far yàlla moom ko foofu Madina wetti Madina foofu lañ ko denc soxna Amina mi nag ne day siyaare ji da koy siyaare day dem Madina siyaare ji waale bërëb boobee bërëbu baayam moom Seydina Muhammad yóbbaale ko itam nga xam ne moom a ànd ak benn jigéen yoo xam ne da ko yoroon moom soxna Amina ku ñuy wax Ummu Ayman lañ ko wax mooy barakatu moom la aw turam waaye Ummu Ayman lañ ko dàkkantale ak Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maam yonente bi ñoom ñoo àndoon ci yoon woowa ba ñuy dem nag fekk xam ngeen ne Makka ak Madina xam ngeen sore na mat na 800 kilomètres maanaam weer lañ ko dox bañ demee maanaam weer la tukki ba maanaam diire laa bëgg a wax maanaam weer la lépp diire diggante dem nga ak dikk ba waaye nag yàlla dogal bi nga xamee ne dem nañ ba siyaare ji barabu Abdullah moom nga xam ne mooy wajur yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sayyiduna Abdullah bi ñuy delsi nag ci yoon wi la soxna Amina yëg ak wéradi ci yaramam daa di biñ ñëwee ba àgg ci fi ñëw al abwa diggante Makka ak Madina foofee la nelawee moom soxna Amina fekk boobu Seydina Muhammad mi ngi am juróom-benni at rek yàlla dogal Seydina Abdul Muttalib ni ma ko waxee mi ngi woon ci yoon wi moom moo daal di jël lépp yonente bi tàmbali ko yar ndax deseetut bàyyi xam nga bàyyi waaye juróom bu góor bi nga xamee ne soxna si mi ngi ànd ak moom maanaam booba gëneegul àdduna moom Seydina Muhammad ba mu tollee ñaari weeram rek ci la waaye juróom bu góor nelaw ci wax ji gën a wér yaayam itam muy soxna Amina gis nga bi mu amee juróom benni at ci la nelaw si Abdul Muttalib daal di koy jël Abdul Muttalib nag moo nekkoon borom dëkk ba waxoon naa ko démb jiite woon Màkka gépp bi mu ko yoree itam moom Abdul Muttalib daal di yëg ci moom yërmaande ju kawe ndax yërëm na ko
ndax lim ñàkk teel a ñàkk ay waajuram ak it lim gis ci moom mu nekk xale boo xam ne bu yaru la boo xam ne moom Abdul Muttalib ci moom danaa wax ni kii de dana am mbir mu mas a feeñ ci moom. wax na ni Abdul Muttalib xam nga moo doon borom dëkkoo ci kaaba gi dañ ko daa lalal genn gàngunaay goo xam ne moom rek moo cay toog kenn du ko bokk ak moom ay doomam matoon nañ fukk ak nangam ñooy toog ci suuf ci wetam Seydina Muhammad bu ma saa ñëw na day toog ak moom ca kaw ba muy xale waaye bu waa dañ koy bëgg a dàq mag ñi dañ koy bëgg a dàq wax ko ne ko nga wàcc waaye moom da leen di wax ni bàyyi leen ko kii sama sëta sama dooma te mbir dana ma sa feeñ ci moom xam naa ne ndax ni ma gisee mbiram du nitu kese moom it mu yor ko ba bi nga xamee ne dem na ba am juróom-ñetti at moom Seydina Muhammad yu teg ñaari weer ak fukki fan ci la Seydina Abdul Muttalib moomu faatu Abdul Muttalib bi yonte bi am juróom-ñetti at rek yu teg ñaari weer ak fukki fan ci la faatu waaye bi mu daataa faatu daa dénk doomam ji ñuy wax Abu Talib nga xam ne moo gënoon a mag ci ay doomam ne ko na nga ko toppatoo moom xale bi yàlla dogal ci gàttal rek ndax lu ci bari xëy na daaw waxoon nañ ko kon Abu Talib mii baayam bu ndaw bokk ak baay ndey ak baay ndax mook baayam ñoo bokk ndey ak baay Abu Talib Seydina Abdullah ak Abu Talib ñoo bokk ndey ak baay moo tax Abu Talib moo ko daal di jor di ko yar boobu yonte mi nga am juróom-ñetti at yu teg ñaari weer fukki fan Abu Talib nag xam ngeen ni moom ak njabootam daa bari woon te ab liggéeyam demut noonu ndax doon mag xéewalam taxul mu demee noonu moo tax yonte ba mu fa nekkee diir boobee tumuranke gu metti dal na leen ndax Abu Talib boobu yorul lum dundale njaboot gépp ndax bari guñ bari te maanaam moom moo doon kilifa gi yu bare bari war ko ni mu waroon a liggéey kàttanam muy ko waaye teewul nag yonente bi ci boom dinaa ci ñëwaat léegi daa ko jàppale ci liggéey bi yonente bi daa lijjanti dem di liggéey di lijjanti di sàmm luñ ko ca fay mu indil Abu Talib ngir mu yore ko njaboot gi yàlla dogalit ñu seetlu ci yonente bi booba maanaam barke bi nekk ci moom ñu teel ko seetlu Abu Talib wax nañ ne benn bis ni ko Ibnu Asakir nettale ci téeram bi mu def taarix Dimashq wax ne benn bis ku ñu wax Jalhama Ibnu Arfata dafa wax ne dama mës a dikk Makka fekk boobu bekkoor dafa am nee na Quraysh gépp jaaxle am ñenn ci waa Quraysh ne Abu Talib mbir mi loo ci xam fekk Abu Talib xam nga ginnaaw ba moom dëkk moom ginnaaw ba fa Abdul Muttalib jógee mooy kilifa dëkk ba ñu ne ko mbir mi loo ci xam fi ne dara amatut te xam nga bul fàtte ne waa Makka ci sàmm la ñuy dund ñoom ay gàtt la ñuy yor di ko sàmm duñ daanaka mbay duñ ko def duñ bay daanaka sàmm rek ci la ñuy dund moo tax bu bekkoor amee day daal di gaaw a jaaxle nee na bi loolu amee Abu Talib xool amul pexe mu daal di dem jiital yonente bi fekk xale bu ndaw la ne mu jiital ko indi ko ba ci kanamu kaaba gi mu taxawal ko daldi joxañ kanam gi nee na bi mu ko taxawalee ñëpp jàkkaarloog waa dëkk yépp taxaw di ko seetaan kanamu yonente bi nee na ni mu leere woon xam ngeen yonente bi kanamam ni moom ñi ko nett li ñëpp dañuy wax ne dafa leer ba dañu yàgg sax ci wax ne léeg-léeg guddi dana leeral bërëb yi mu nekkal nga xam ne da nga ciy gis soxna Aysa wax nañ ne nas na puso ci leeru kanamu yonente bi alayhi salaatu wa salaam moo tax nag nee na Abu Talib bi mu ko indee ba ci kanamu kaaba gi mu daal di ko ci mu maanaam yonente bi wéeru ci kaaba gi nii mu daal di yëkkati loxob yonente bi mel ne luy ñaan ne nes tuut asamaan si fekk boobu benn xiir nekku ci nes tuut ñu gis asamaan si tàmbali di def ay niir di dajaloo mu mel ne luy xiin ba mujj ne mu daal di sotti ndox moo xam ni kenn mës la gis ndox mu bare noonu xéewal daal di am mbir mi tàmbali naat maanaam fan it ñu mën a tàmbali taw
loolu moo tax Abu Talib bayit yi mu def ci yonente bi te def na ci bayit yu bari bari bokk na ci li mu ci wax mooy wa abyadu yustasqa algamaamu bi wajhihi thimaalul yataama ismatun lil aramili maanaam wane ne kanamu yonente gi alayhi salaam des na ci baaw naan ci xar kanamam bu sell boobee loolu kon day wane ne kon ñoom teel nañoo xam barke bi nekk ci moom teel nañ ko seetlu itam bokk na ci li ñuy nettali lu bari bari te téere siire yi di ko nettali mooy wax nañ ne bu masaa am xéewal gu ñuy xéwloo ci kër gi Abu Talib seetlu na ne bu Seydina Muhammad sukkee ci ndab li ñëpp dañuy lekk ba mu des bu sukkut nag mbir mi day gaaw a jeex nga xam ne bu ku ci am ñaari tib ñett mbir ma jeex ñuy def nag bara ñoo xewlu rek lijjanti moom ba mu ñëw bokk na ci dem ne bu ñu daa séddale dara day maanaam bu njëkkee naan ñëpp fay naan ba mbir mi des su fekkee keneen jiitu na ko nag bala mu agsi ci moom mën naa jeex ñu ne bu ñu amee xewal am ak soow wala dara lu ñuy naan dañuy lijjanti ba mu ñëw rek mu jëkk daan ci loolu la Seydina Muhammad nekk ba ni mu amee fukki at ak ñaar yoo xam ni wax nañ ne ñenn ñi dañoo xam ne teg na ñaari weer ak fukki fan waaye surul foofu mooy fukki at ak ñaar rek ci la ànd ak baayam bu ndaw bu Abu Talib ci dem saam ngir wuti marchandise xam ngeen ne waa Makka li ñu daa def mooy at mi ñaari tukki lañ ci dugg dañuy dem Yaman mooy rihlata shitaa'i wa sayf dañuy demoon Yaman wuti fa marchandise aji di dem saam di fa wut marchandise ñaari tukki yooyu lañ daa tukki bu ñu demee saam wuti fa marchandise ñëw jaay ko bu jeexee ñu dajalewaat seeni alal jox ko mbooloo ñu wut ñu leen di garder ndax boobu yoon yu amut sécurité ñu ànd dem wuti marchandise bu ñëwee kenn ku ne li nga ci amoon ñu joxaat la nga jaay noonu lañ daa commerce mooy ñaari yoon yooyu ñu la def mooy yoon wi ñu dem saam ak wi ñu dem Yaman mooy rihlata shitaa'i wa sayf bi ci jamonoy cooro lañ koy def bii jamonoy lolli wala mooy jamonoy sedd bi am ci yoon woo xam nag bi may fukki at ak ñaari dafa ànd ak Seydina Abu Talib moom Seydina Muhammad Abu Talib wax nañ ne maa ngi jégalu baatu Seydina gi bi seet ma wax ko rek waaye ñooñu it li ma waxoon dem mooy ñoom seen ngëm maanaam ba léegi xilaaf la ci borom xam yi ñi ànd nañ ci ne Abdul Muttalib amul sikk ne ku gëmoon yàlla la ndax la mu waxoon Abraha mooy lil bayti rabbun yaxmihi Abu Talib it damaa teewul waaye yi mu wax ci yonente bi wax ko ne ko yow sa diine ji amul sikk sàkk ne mooy diine ji dëgg te it moo féete kaw diine yëpp ay wax yu bari bari moo tax loolu xilaaf la ba léegi ci borom xam yi waaye mel na ne ñu bari ci ahlu sunna li ñu wéral mooy Abu Talib jot a gëm moom xam na ne diine jee dëgg nangu na itam ne yàlla wér na nangu na li yonte bi wax lépp wér na waaye dafa rusoon a nekk di dugg ci lislaam ngir ay maamam lañ nekkoon mu bàyyi ko fa loolu ñu ko ci sikk loolu la ci bañam léegi kon bi ñu àndee ci yoon woowu rek ci gàttal bi ñëwee ba àgg fi ñuy wax Busra lañ koy wax le rek ci saam la bokk mooy ci Syrie fi mu ne nii Syrie réew mi ñuy wax Syrie bi nga xamee ne ñëw nañ foofu ci lañ taseeg labbe bi ñuy wax Buhayra ab labbe la woon boo xam ni dafa amoon xam-xam ndax dafa yàgg gëstu ci diiney nasaraan ak diiney yahud yàlla dogal nag xam ngeen ne sunu borom tabaaraka wa taala ci boppam wax na ni nasaraan yi ñoom xam nañ bu wér yonente bi ndax dañ leen ko misaal ci téere yi jiitu woon misaal boo xam ni amatuñ ci sikk sàkk suñu borom doo wax ne alladina aataynahumul kitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum waaye niñ xamee seeni doom ne kii sa doom la noonu lañ xamee yonente bi na muy mel ak léppam lañ xam moo tax mosuñu ko sikk sàkk wa inna fariqan minhum la yaktumuuna alxaqa wa hum yaalamuuna maanaam dañuy nëbbu dëgg googu nag rawatina bi yonente bi feeñee dañoo daal di soppi téere yi xam ngeen ne maanaam téere injil li ñuy wax évangile fi na ni ñeenti xaaj la yu bokkut boo xam ni benn bokkut ak sa morom boo xam ni kenn ku nekk ka ko bind bokkut ak morom ja
te ka ko bindit ka ci gën a mag ci ñeent ñooñu ka ci gën a mag ginnaaw Isa Seydina Isa téeméeri at la ñëw làkk wam wàccoon amatu téere boobu te dañ ci jaxase waxi yàlla jeeg waxi gaañu baax ña ñëpp lañ jaxase ci benn téere masalan du téere boo xam ne ñoom seen bopp nangu nañ ne soppi nañ ci dugal ci génn ci loolu nag moo tax léegi fii na ni mënee sutee gisati maanaam turu yonente ba ak nañ ci ne waaye ña jiitu woon moom ca nasaraan yu njëkkee ñoom xàmmee woon nañ yonente bi xam ko ba buñ ko gisee xam ne kii yoon mooy yonente bi ndax léppam dañ ko misaal ci téere yooyu moo tax bu xayraam yi nag bi nga xamee ne loolu sax mën naa ci net Seydina Aliyu Seydina Omar wax nañ ne mas naa wax kenn ci tur wi lay fàtte kenn ci Abdullah ibnu Salaam nga xam ne moom ab ci ahlu kitaab yi la bokkoon ab yahood la yaakaar naa Seydina Omar da ko laaj ne ko waaw ndax li alxuraan wax ne yéen dangeen a xam yonente bi ni ngeen xamee seeni doom ndax loolu nu mu demee mu ne ko ni mu ko waxee de noonu la demee wala lu ko raw sax ndax man ni ma xamee woon yonente bi xawma koon sax samay doom ndax samay doom xawma seeni wayjur rek la ci aju te yonente bi xamoon naa ay wayjuram ak la muy mel ak fa muy juddoog moom ci boppam ay meloom ak ñami àndal ak lépp xamoon naa ko moo tax bu xayraa moomu bi mu gisee yonente bi rek mu daal di xam ne kii mooy yonente bi mu daal di wax Abu Talib ne ko fekk bu xayraa Abu Talib neen daa nañ fa jaar te du génn bis boobu nag ba mu leen gisee rek daa génn ñëw bi mu ñëwee dafa wax Abu Talib ne ko kii ana baayam mu ne ko kii sama doomam mu ne ko kii doo baayam faatu na bu yàgg mu ne ko noo ko xame ndax xam nga Abu Talib sama doom rek la ko daa wax ngir yërmaane ji moom ci moom ak jàppe gu mu ko jàppe doomam mu ne ko nag li ma ko xam mooy bi ma ko séenee rek laa xam ne kii mooy yónente bi jamono ji daal di koy wax ay firnde mooy seetlu na bi nga xamee ne toog nañ moom ma nga ca fa mu nekkoon bi mu leen séen na leen bi ñu toogee ñoom ñi jógee Makka bi ñu toogee ci garab gi daa seetlu keroog garab gi ci moom wëlbatiku ba tolloog fi yónente bi ne maanaam gaañee ñëw jiitu ko ci garab gi ndax ñëpp ay magam lañ maanaam boobu moom xale la woon ci yoon woowu moo daa mujj ñëw itam wax ni moom mujj ñëw ci jataay bi ci garab gi itam mag ñee fi ñëw toog ci ker gi waaye bi yónente bi ñëwee fa mu toog xaw a féeteeg naaj wi ker gi ci boobu moo wëlbatiku ba gën a ba féeteeg moom loolu bokk na ci li bu xayraa gis bu xayraa itam daal di wax yónente daal di wax Seydina daal di wax Abu Talib ne ko gaawal nga delloo ko ci dëkk ba ndax yaa ngi jëm saam te saam ay yahood a nga fa te buñ ko gisee dañ ko faat ndax yahood yi ñoom bëgguñu yonente gi génn leen bu leen fàtte ni maanaam loolu sax buñ ko toppee day gudd waaye yonente yi li ci ëpp ci yahood yi lañ bokk ndax Seydina Isxaaqa mii doomu Seydina Ibrahima bokk ak Seydina Ismaila Isxaaqa moo jur yuusufa ci moom la mboolem ba maanaam yonente yi nga xam yëpp càllaloo maanaam ci Isxaaqa moom lañ càllaloo maanaam ñëpp mooy yonente yahudi la ba ci Seydina alu Imrana muy waa kër Seydina Isa ñoom ak Zakariya ak Yaxya ñoom ñëpp ci ñoom lañ càllaloo nga ne ñoom ci ñoom la yonente yi daa wàcc léegi nag yonente yi nag génn leen dem ci weneen xeet loolu moo leen naqari ñoom yahudi moo tax seen yitte moo doon bala ma màgg rek ñu gaaw faat ko yàlla dogal nag bu xeraa teel a wax bu xeraa moom chrétien woon moom nasaraan la woon du woon yahud daal di wax Abu Talib ne ko gaawal delloo ko mu daal di gaaw moom Abu Talib boole ko xale yi mu àndaloon leen ngeen dem ñibbi ci loolu ba tey it mas naa bi mu amee fukki at ak juróom am na xeex bu xew biir Màkk xeex boobu li ko waraloon mooy diggante ñuy wax Xaysu Aylaan ak giir lañ ñoo doon xeex ak Kinaanata maanaam ñoom Kinaanata ak Quraysh ñu àndoon mooy giir gi yonente bi bokk yonente bi booba ay baayam yu ndaw ñoo demoon ca xeex ba mu ànd ak ñoom booba lam doon def ci xeex bi mooy ay fett loon jël di leen jox ñuy tiire day am ay xale yoo xam ne ñoo yor fett yi di leen ko waajal xam nga fett moom du gaaw moo tax ñu lay jox balu nga tiire mu gaaw joxaat la beneen loolu loolu loon def ci xare bi mooy di leen jox bal bi xare boobu lañuy wax xarbul fijaar
am nañu ko xarbul fijaar. xare boobu nag yonente bi fekke na ko loolu moo ci doon liggéeyam. ginnaaw bu xare boobu jàllee nag nga xam ne moom ay giir la yu bokk yu dëkk ci dëkk ba ñoo doon xeex ci la am ñenn ci waa dëkk bi taxawal nag genn kuréel ma li wax xilful fudul nga xam ne ñuy wax banu hashim ak banu muttalib ak asad ibnu abdul uzza ak zahra ibnu kilab ak taym ibnu murra ñoom ñoo daje ci kër ki ñoo abdullah ibnu jadaan wax ne kat lii xew ci dëkk bi muy xeex bi am ci diggante ay bokk war nañ ko saafara ni ñuy def mooy nun nanu jaayante fii ku ñu gis ñu nar ko tooñ ñu taxaw ci kanam ña koy tooñ xeex ak ñoom ba tooñ ga dañ loolu it yonente bi fekke woon na ko ci keroog bis boobu moo tax yonente bi bi lislaam ñëwee mu daa wax ne loolee ma fekk woon ci kër Abdullah ibn Judaan de ku ma ci woowoon ci lislaam it ma wuy ci maanaam loola dara wutale ko lislaam ndax mooy taxaw ci ñiy tooñ fexe bañ bàyyi tooñ gi fexe ba kuñ tooñ ñu dellu la sa àq loolu yonente bi alayhi salaam fekkoon na ko ni ko noonu it xam ngeen ne yonente bi ni ma ko waxee léegi daa tàmbali di lijjanti ay liggéey ngir dimbale Abu Talib mi nga xam ne moo yore njaboot gi di jàppale ko ci bokk na ci liggéey yi mu doon def lu mel ne sàmm nga xam ne siiw na moom bi mu amee ñaar fukki at ak juróom ci la doon sàmm di sàmmal waa Makka ñu am luñ ko ci jox mu koy dimbalee baayam bu ndaw boobu Abu Talib nekk noonu it am na ku ñu wax soxna Khadija xam ngeen ko nga xam ne ginnaaw bi moo mujj nekk soxna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam dafa daa nekk moom daa commerce nekk jigéen joo xam ni daa bari woon alal di commerce di jël ay nit di leen fay ñu di ko wutali marchandise bu ñëwee jaay am lu mu leen ci jox bi mu déggee nag yonente bi ni mu nekkee ni mu wóore ak ni mu wére ak jikkoom yu rafet ci la ko wax ne ko dama bëgg nga ñëw nu liggéey maa yow yonente bi nangu mu ne ko dinaa la fay lu ëpp li may fay ñeneen gaañu yonente bi nangu loolu mu boole ko xaleem bu ñuy wax Maysara ñu dal dem wuti marchandise ñëw jaay yàlla dogal nag yoon woowee Maysara seetlu yu bari ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jikkoom ak ay doxaliinam ak mbaaxam ak it nim seete lu mel ne moom naaj wi daanaka du ko tiim lu bari lu ci bari daanaka fu mu ne day niis loolu mu seetlu ko ci moom yooyu yëpp nag mu nettali ko soxna Xadija dem seetlu ne commerce bi yoon wi daa gën a dox ca bu njëkk ndax daa ëpp barke xéwal gi daa gën a bari loolu lépp nag bi mu ko seetloo moom soxna Xadija ci la waxtaan ak xaritam bu jigéen bu ñuy wax Nafisa bintu Muniya wala Maniya soxna soosu la waxtaanal ne ko dama bëgg nga waxtaanal ma ak Seydina Muhammad ngir buñ mënee ànd maanaam ngir mu takk ko ci loolu nag soxna si bi mu waxtaan ak moom Seydina Muhammad waxtaan ceeg ay bokkam ñu daal di nangu sëy bi daal di am nga xam ne soxna Xadija mooy soxna si mu njëkk a yor moom it bi mu koy yor xam ngeen ne mi ngi am ñaar fukki at ak juróom soxna Xadija am lu xaw a jege ñeen fukki at nga xam ne soxna Xadija mage na ko lu ëpp lu xaw a jege daanaka xaajug dundam ñaareel ba itam mboolem njaboot gi mu am moom Seydina Muhammad soxna soosu ko moo leen jur wutaatul beneen soxna itam diirub mu fi ne bi mu faatoo ci la doog a amaat yeneen i soxna Xadija bi mu faatoo mi nga am juróom benn fukki at ak juróom Seydina Muhammad boobu toll ci juróom fukki at nga xam ne boobu dugg na ak màggat loolu lu am solo la ci dunu yonte bi nga xam ko ndax dana tax nga xam yi ñuy wax ci mbirum soxna yooyu ñàkk mu ko ñàkk yitteel ndax toog na ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne jéemu tawut benn soxna kee moo sàkk ci moom ngir mu takk ko muy soxna Xadija di ab jeeg boo xam ne sëy na ñaari yoon nañ ko ba bàyyi ko ginnaaw bi itam bi mu nekk diiru mu nekk ak moom it wutaatul beneen soxna te booba xam nga arab yi naar yi booba dañ daa bari soxna yu kenn xamul ci soxna lañ daa yor du bokk ak jaam yi nga xam ne moom seen jaam bopp lañ doon nga xam ne moom duñu leen limaale moom te yooyu yëpp mos ci am benn ba ni mu amee juróom fukki at soxna si nelaw mu doog a nag amaat yeneen soxna yoo xam ne benn bu ci ne am na sabab
ci des xëy na des na ko waxtaane ci li des ci waxtaan waaye li ma bëgg wax mooy soxna soosu moo jur ak njabootam xam nga ne Seydina Muhammad kenn ci doomam rek moom la soxna soosu jur mooy ki ñuy wax Seydina Ibrahima waaye ñi des ñëpp soxna Xadija moo leen jur tàmbalee ku ñuy wax alqaasim moom lañ koy dàkkantale moom Seydina Muhammad di wax abul qaasim ak soxna Zeynab ak soxna Roqaya ak Ummu Kalsum ak Fatima mi yaay Xasan ak Xuseynu ak Abdullahi mi nga xam ne moom la ñuy tudde léeg-léeg Tayyib ak Tayyibu Tahir ak Tayyib ak Tahir ñaar yëpp lañ koy wax léeg-léeg te mooy Abdullahi moomu nag moom la ñuy wax Tayyib léeg-léeg di ko wax Tahir moo Qaasim ñoo ci góor ñi ci des ay jigéen lañ mooy Zeynab ak Roqaya ak Ummu Kalsum ak Fatima ñoo ñëpp soxna Xadija mooy seen waajur wu jigéen yàlla dogal itam Seydina Muhammad ay xale yu mu am njaboot gi mu am yëpp dañoo teel a faatu ci seenu ndaw doom yi jigéen yi mu amit ñoom ñëpp fekke nañ bi lislaam ñëwee bi yonent bi tàmbalee woote waaye kenn ku ne dafa faatu ci dundu yonent bi ba mu des kenn muy soxna Fatima moom yonent bi jiitoon na ko juróom benn weer rek mu doog a faatu ci loolu it am na loo xam ne waxoon nañ ko xam naa mel na ne niñ ko toppee nii xaw naa yàq waaye mooy kaaba gi xam ngeen ne itam njëkk Seydina Muhammad di gane àdduna dafa am taw bu bari bu am ca Makka yàq fa lu bari ci kër yi te xam nga kaaba gi booba niñ daa tabaxe bu njëkk bokkut ak léegi dañ daa jël móoli rek jàlla ba mu dem ca kaw kaaba gi nag tàmbalee yàqu tàmbalee màbb lenn lii daanu miir bi dëgëratut wóorut itam waa dëkk bi biñ demee ba gis ne miir bi wóoratut ñu ne nañ ko defaraat kaaba gi bi ñëwee ba ci defar bi booba ñoom ñëpp ragal nañoo màbb kaaba gi ndax kenn ñi muta njëkk a dóor kaaba gi ndax xamuñu boobu lu leen ci fekk wax nañ ne al Walid ibnul Mughira al Makhzumi moo njëkk a jël kii rek dóor miiru kaaba gi ñu gis dara jotu ko gaa yi tàmbali nag doo ko màbb doo ko ñëw nag defaraat ko fekk kaaba gi xam nga Seydina Ibrahim moo ko tabaxoon bi mu ko tabaxee itam demoon na ba juróom-ñeenti mètre ci kaw yaatoo lu xaw a jege fanweer mètre daanaka dafa yaatu waa Makka nag dañ koo tabaxaat niñ ko tabaxee mooy waa dëkk ba kenn kon dañ laa sas dara dana nga joxe bañ joxee nag ñu dajalee xaalis boobu ak alal jooju tabax ci kaaba gi ki leen ko tabaxal ab romain la boo xam ni mi ngi tuddoon Baaquum dañ ko wutoon muy ab tabaxkat bu ñu xam ngir mu ñëw ñu jàppale ko fi ne booba kër yi famille yi ci dëkk bi la ñuy def kenn ku ne ñu wax la ne la yow wet sàngam yaa koy tabax yëkkati ba nga xam ne yow sa njaboot ak waa kër googa ñooy ànd di indi xeer yeeg di defar si ba lépp taxaw romain bi nag moom nekk architecte bi nga xam ne mooy wax mbir mi fi muy jaar ak li ñuy def ak la ci topp waaye biñ ko tabaxee ba mu àgg ba mu des nag fi xajarul aswad ne xam nga xajarul aswad aw doj la wu ñuul woo xam ni cosaan la ca àjjana la jóge loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Seydina Ibrahim moo ko ci defoon mu doon doj woo xam ni ba ñëpp dañ ko warmaal ba fi mu ne nii gëstu yiñ ci mujj def seetlu nañ ni maanaam bi nga xamee wax na ni am nañ ci fexe nañ ba jël ci dara yóbbu ko ci laboratoire yu yees yi gis nañ ne doj woowu bokkut ak doj yi nekk ci suuf yi dara doj woowu nag naka jekk arab yi moom dañ commencé di ko màggal yàlla dogal nag biñ demee ba nga xam tax bi àgg na ba dugal ci doj woowu rek des muy xajar aswad mooy li nga seen ñu koy yër nii foofu ca màkk waa dëkk bépp nag kenn ku ne nun suñ waa famille ñun suñ waa kër noo ko war a def loolu ndax xam nga màkka wàllu giir yi ñoo fa nekkoon kenn ku ne di xëcc jëme sa kër ak sa bopp ni ma ko misaale fii ci dëkk bi rek li mel ne nga ne waa kër sëñ Madaw Balla waa kër sëñ Abdou Khoudoss waa kër sëñ maanaam ñu kër kilifa yi nga fi xam maanaam genn kër la ñoo bokk maam waaye yëpp ay famille la famille bu ci ne nag kër gu ne day jàpp ne moom maanaam lu toll noonu ci daraja ji toll noonu moom rek moo ko yelloo bi loolu amee dem nañ ba nar ci xeex te buñ daa xeex xam nga maanaam bu ñu xasee ba giñ ne de faw maanaam bu li amee dinaa xeex ak yow jenn
te boobu dem nañ ba àgg ci loolu banu abdi daar àgg nañ jël ab pot def ci dara dugal seen loxo ne maanaam mu tegtal ne giñ nañ ci ne maanaam moom ñoom bu fekkee ne ñoom dugaluñ móol bi rek kenn ku ko dugal ñu xeex ak yow nga xam ne moom xeex ba nar naa tekk ci dëkk ba yàlla dogal nag bi loolu amee ki ñuy wax Umayya ibnul Mughira al Maxzumi nekkoon mag mu ñëpp warmaal ca dëkk ba moo ne leen léegi daal li koy saafara mooy kuñ gis mu njëkk a jaar fii nañ ko atteloo ñëpp ne loolu bismillah an nan yàlla dogal bi ñu ne tekk ba mu yàggale Seydina Muhammad ne tëll jóge jaare foofu ñëpp ne haadal aminu radinaahu maanaam ñëpp ne kii de moom ànd nañ ci kii moom ak wóor rek lañ xam ci moom moo tax moom ginnaaw moom la moom léegi nun waa dëkk bépp ànd nañ ci mu àtte na Seydina Muhammad ba mu ñëwee nam leen àttee mooy daa jëlum mbalaan tàllal ko waa dëkk bi kenn ko mën a jàppal ci wet jàppal fii kii mën a jàppal fii mu jël móol bi teg ci biir mbalaan bi kenn ku ne nga jàpp ci ak wet ñu indi ba mu jege mu jël ko dugal ci pax bi noonu la leen atte te loolu xeex naroon na ca am léegi nag waa Màkka biñ tabaxaatee kaaba gi daa am luñ ca bàyyi ndax ñoom dañoo gis ne lañ yor ci alal mënta tabax lépp kaaba gi daa rëy moo tax boo dee seetaan dangay gis lu mel ne móol wu ndaw wuñ def nii loolu ci biir kaaba gi la bokkoon Seydina Ibrahima da ko caa boole woon ñoom nag dañ ko caa boolewut moo tax fi ne nii kenn du ci dul julli ca biir loolu ñu alxajar xijru Ismaïl lañ ko tuddee ak alxatim nga xam ne li ñuy wax maanaam la ñuy wax mirsab yaakaar naa lañ ko wax mooy la ko tiim noonu mel ne luy génn ndox loolu foofu ne foofu bërëbu nangu ñaan la waaye ci biir kaaba gi la bokkoon li wër kaaba gi itam am na loo xam ne 0,25 mètres lu ni toll loo xam ne dañ ko wërale kaaba gi nii ba léegi dañ ko fa mandargal loolu lépp ci biir kaaba gi la bokkoon waaye dañ ko bàyyi ñoom bu ko defee nag loolu moo tax kon loolu mooy daal gàttal gi njëkk Seydina Muhammad tàmbalee woote loolu mooy li ci xew mooy ñëpp maase woon na ci ku wóor la woon te itam ñëpp maase nañ ci ak wéram ñëpp gis nañ itam barke bi nekk ci moom ñëpp itam weg nañ ko warmaal nañ ko ndax ñoom dañ daa wax ne moom kanam gi rek boo gisee xam ne kii ku waxkatub dëgg la moo tax bi nga xamee ne tàmbali naa woote biñ ko dëddoo ñoom ñëpp bëgg ko tuumal ay tuuma yooyu mënta sax loolu dina ci ñëw insha allah xëy na mel na ne waxtu wi dana dab maa ngi jégalu ni ma ko toppe nii boo lëggee nu fexe bu mu gën a gaaw bu saw yàlla yàlla na yàlla defal tawféex yi taas na ci seen barkeem ak barkeem guddi gu sell gi nga xam ne moom lañ jub su te itam ni ma ko waxoon dem rek Sëñ Tuubaa wax na ne maanaam ku ko màggal moom guddi gi ak façon boo ko màggale rek loo ci def ci lu baax wala ci sa alal danga mel ne ku fekkee xareb Xunayn ak xareb Badar loolu nag wax ju rëy ngi noonu dara gënu ko rëy maanaam suñu classe nga xam ne defoo dara mën a am daraje maanaam ku fekkee xare yooyu te xare yooyu dinañ ci ñëw ci kanam maanaam ab ragal mënu caa bokk ñooñu dañuy jaay seen bakkan jaay seen adduna maanaam loolu nag lu lay may tuyaaba ji toll na la dara gënu ko rëy ci adduna te loolu la Sëñ Tuubaa wax te ni mu ko waxee noonu la wéri fa man ni mu ko waxee fa kullu man qad xadara mawlidahu fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xeral waral mufahimi kon loolu itam dinañ ci ñëwaat ca bis boobu soobee yàlla ci lu gën a gàtt ci lu gën a gudd wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu